gis nga leen ni heure bi wàcc nañ bi dee demee la ñuy génn ñoom nga gis ni ñoom nag da tàmbalee ci daal ba ca leen seen bopp yi sëñ bee def lépp seen lekk seen naan seen faj seen lépp tout c'est gratuit amul inscrit am dara sëñ bee def lépp moom ngeen gis ni fi ne bu nu demee ci kanam tuuti ci la ñuy wàcc yóbbu leen fële yóbbu leen añ su naa ñëw pare ñu dellu si am na équipe bu leen yokk ñu tëral leen ñu nelaw su heure jàng jotee équipe boobu yóbbu leen ñu jàngi suñu wàccee beneen équipe yor la man ñi leen di jàngal ak bu ñu jàngal ñeneen yor bokk fii ñu taxaw ni tam timis lañ ciy génn 18h bu tegu sedd ñu fi la ñu toog suñ jullee timis ñu yëg julli jàng ma moo xam ne domaine bu nii mën a jàng amul la farq bi bil arabiyya wala sax bil français ma ça c'est loolu ñi nga xamante ne bi dañuy jógee ci yeneen dëkk yi am na xamante ne bi benn bis lañ fi am ñii ñaari fan lañ fi am fii ñu taxaw ni daal looloo fi am moom mooy ñeent yi dañu commencé seen jàng samedi benn bi dañuy tuddee agriculture ak élevage ak li ñuy tuddee ilamel maanaam mahadul al-lughat waa xiran tam ñuy def wàllu archive ak bibliothèque ñooñu tam bac yi ngay inscrire day nekk bac bu état reconnaître moo xam bac Azhar la en tout cas da nekk bac boo xam daal Université Sénégal moom léegi nag des fois danaa leen jox beneen xëy na bu fekkente ni bi da nga inscrire ci plateforme bi léegi nga am état Sénégal inscrire la ba orienté la benn université ba pare léegi yow doo mën a inscrire la wala boobu da ngay perte année boobu parce que benn étudiant mënoo am parce que problème bourse mooy ñëw kon bu ñu duggee seen machine gis fi benn tur seen problème bu fekkee inscrire nga état Sénégal orienté la fii fi la état Sénégal orienté fii moo la gàpp bu fekkee nag jaaroo ci état da nga ñëw déposé ñun fii ci suñu plateforme ñu inscrire nga ñëw ñu woo la dossier yéen soxla yëpp nga remplir te tam bu la inscrire fii ci AGO mën nga am bëgg kon tekkitu ne université Dakar Anta Diop ou Gaston Berger benn xoolee sa barki dem yeneen ñi doon gis ci plateforme yi ñu nekk université Cheikh Anta Diop signé na ay partenariat barkaat dem ak université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom it technique yu doy waar sax ñooñu moom dañu fi indi moom doy na waar sax noonu mosuma gis lu mel noonu xëy na lakkaat danañ dem ak waa université Gaston Berger bu Saint-Louis am na tamit partenaire parce que professeur yi pour université mën a joxe nga nekk professeur foofu ba pare jax si ko loolu tam da ci bopp am ci domaine yoo xam ne tam comme fii lu bees la ñoom it danañ mën a domaine yooyu ñoom dana mën a di ko jàngale si dana la may tamit étudiant bi nekk bi nga mën a def ci recherche foofu dana may tam étudiant bi nekk ko mën a def ci recherche même accord yooyu tam avec les Turcs ñu ngi ciy liggéey avec les Mauritaniens avec les Marocains avec les Tchèques wax naa ko misro naa ban ñu ngi ciy liggéey tam ak chinois ak japonais moo tax sëñ bi jox nañu 100 hectares yoo xam ne miiré nañ ko def ci benn forage yu 200 millions parce que ñoom ñiy jàng fii def théorie mën a am fu ñuy defee ji pratique te boo xoolee Touba li ciy génn li ñuy soxla woon ci yooyu ngeen yittewoo ay ñoom nen ak ñoom nangam ak yaa ca des ñu am fu ñu koy léegi dañuy jëndi rek ñu am fu ñu koy yare boo xoolee tey fii daara ji seen lekk buñ koy jëlee ji Mboro ak Jogo dañ ko indi ci ay lujum su boobaa ñu daan mën a bàyyil suñu bopp voilà li ñuy jënd ci jën lii di jóge Mbour li jóge Kayar li Mboro fu ne dafa jóge suba dana am pisciculture loolu tam dana may daara ji mën a dem ak boppam en même temps tam dëkk bi li fi xew ci màggal si ñoom laata nga ñëw màggal sëñ Abdou Aziz Gueye mbind màggal sëñ Abdou Khadir màggal sëñ Mbacke ba keroog màggal ko mag Kazu Rajab fu nak màggalaat yëpp di am li ñu soxla woo ci der li ñu soxla woo ci ndawal li ñu soxla ci yëpp comme am nga terrain am nga ndox étudiant yi itam il est kon ngeen def ni rek naaj sal ñoo jàng ni bi yaa nañ diplôme professionnel du nekk théorie day am pratique xëy na dana dem ci côté boobu fi ñuy defaree yenn pratique mais fii ñu taxaw moom loolu moo ci am benn majalis moo tudd majalis nag composante yi moom la docteur Moustapha wax ñetti at ngay def
am certificat mais bi charte bi nga fiy duggee da ngay am mën alxuraan ba pare say at du dépassé 14 soo defaatee ñetti at da nga am bac cycle bi 9 ans la ci nga am licence léegi nag yaay ci sa tànn à partir licence da ngay wuti doctorat wala boog bi nga amee bac fi nga bëgg a yem mais da nga bëgg a bàyyi taalim bële bëgg ñëw ci taalim bi maanaam danoo boole fu nak al asala wal hadasa mooy original li ñu doon jàng démb kutubu fiqhiyya taal bi siira ma yata'allaq bi lugha arabiyya ma yata'allaq bi ghayriha léegi ñu ngi ko fay jàngale yëpp même ñu jeexatam ñu ngi fiy jàngale mawaad yeneen yi nga xamante ne bi mu aju ci hadasa pour nga mën a préparer sa bopp parce que danañ fi jàng taarix danañ fi jàng géographie ربما هذه السنة جغرافيا السنغال ثم يأتي هناك جغرافيا العامة بجغرافيا الأرياف ثم بجغرافيا المناخ ثم بجغرافيا السكان حتى بمورفولوجيا ثم إيكولوجيا لا أدري خينا وزني والجغرافيا خينا دنا من دم فكأنك بريبارنا دنا جاني تام رياضيات بالحساب والرياضيات ak français kon nit ku ba amee bac mën na tànn dama bëgg a dem ci taalim bi asri ma dama bëgg a dem comme fii ci njàng mi laa bëgg a def wala dama bëgg a def lugal arabia wala bëgg a def darasa islamia kon na ngay bàyyi li ñuy tuddee taalimul atiq ñëw certifié su la neexee nga dama bëgg defaat yeneen 3 ans su boobaa ci dëkk yi am wazir awqaaf foofu la ñuy génne al fuqaha foofu la ñuy génne al kubara fi baad al ulum diiniya tam bu fekkee loolu nga bëgg a def su fekkee tam da nga bëgg a jàngi leneen nga dem tam débouché daarin soo bëggee nag génn dem moom définitivement am na département li ñuy tuddee formation professionnelle nga dem defi foofu wuti sa diplôme professionnel mën nga nekk imam nekk technicien mën nga nekk imam nekk baykat mën nga nekk imam nekk électricien mën nga nekk imam nekk maçon waaye génn fi nii rek nag waaw ci xaalaa xii la non laa budda moom nga mën dara wala ati man ala nafs laa bëgg nga mënal ko sa bopp moo tax tam philosophie bi loolu la du dan lay jàngal rek sala nga dem déedéet waaye da cay bokk tamit nga amaale métier bu dee ci majalis bi tam am na ci bâtiment département boo xam ne am na lu ñuy tuddee école Touba école Touba boobu li ko tax a jóg mooy sëñ bi dafa bëgg Touba li ñu fiy jàng lépp mu doon mel ni jàng te tamit dañ ci renforcer sëñ bi ak njàngum sëñ bi ak xalaati sëriñ bi waaye du dekk rek loo xamante ni leen baaxoo jàngale nii rek kon ñu nag ñëppee bokk yam kon fay waroon na indi leneen loo xam ni loolu léegi département boobu nag bari na ñu ngeen di gis comme sëñ Mountakha Diatara ñu ngi fa inspecteur inspecteur Cheikh Mbacke Niang ma nga fa Cheikh na Mbacke Abdou Dout ma nga fa Serigne Chérif Lo ma nga fa inspecteur Lo ma nga fa maanaam téere yi ñu war a jàng dolli ko ci njàng mi ci wàllu siira wàllu fiqh ci mbindum sëñ bi la daal yooyu yëpp tamit renforcé nañ ko defal na leen école Touba contrôlé nañu école yi xam nañ ñaata école fi ne dajale nañu ñi fiy jàngale ñi yor njàngale mi ci Touba ñëpp avec inspection def ay atelier fii présenté li ñu bëgg a jàng jox nañ leen ko programme bi dugal nañ ko oto bii ngeen seen moo tax sama xel dem ci ñoom dañ leen ko jox uniquement pour ñoom ñuy inspecté école yi Touba est-ce que li sëñ bi bëgg ñu ngi si képp ku bëgg a ubbeeti école ci Touba fexeel nga tabax jàng donte ne am nga sa yëf waaye faaw da nga ñëw dem demande fii équipe bi dañ ñëw xool fi nga koy def parce que xaalis bi nga koy defee ndax fi nga koy def jegewul beneen jàkk wala defewul beneen lu danañ dem ci formé ilimaan formé na ko département boobu tamit am na tam beneen département bu diwaan muy xasida yi ñu ngi ciy liggéeyaat danañ ko bindaat nii ngeen ko doon jàngi lii ngeen yëpp day dañ façon yi sunu façon yi mbindin mi danañ ko indi ci mbindum xatul muridi xatul muridi te sa téléphone bi mën nga tapé bind ci mais arrêté arabe nga yam ne ko arabe di bind mais bii dañuy jël mbindum xatul muridi exemple bi ñu jël mooy kaam sëñ mbindum loxo sëñ Suwayb loxo sëñ Suwayb na équipe boo xam ne mooy fexe ba adduna bi dugal ko ci machine yi xam nga boo déggee lugal arabia na nga gis français belge français nangam arabe maroc arabe saoudi mais da ngay gis xatul muridi ni bindee nga ne ba tapé araf yooyu mën nga cee tapé sa téléphone bind ci kaame mi ngi ci liggéey xasida tamit danañ ko def ci diwaan yi baxar bu ci ne boxoor ñi bokk boxoor ñu def leen benn diwaan boxoor ñi bokk boxoor def leen benn diwaan xasida bu ci ne tam dana indi cosaanal xasida cosaan bi maanaam bind mi fan la jóge na ngeen ko jàngoon ci alxuraan baada xurubul ridda hunaaka kathir min al alfaz ñe faatu noonu kon danañ fexe ba nañ ko bindaat saata yéen tegoon
commission bi fii tamit noonu lan sëñ bi ñu ko taxawalee noonu lan la am na commission bi ñooy wër gëstu di mbindum sëriñ bi am commission baan bu ñu ko indee ñooy gëstu ndax lii mbindu sëñ bi wér na am commission boo nga dégg ne am na mbindu sëriñ bi naa fay dem wuti ko am commission ñooy ma def mu raajaaloo lépp su nuppee am na commission ñaar ko juróom-ñett yoo xam ne ñoo koy bind ci loxo boobu nan lan bëgg xaj mu bind bi maanaam warata bi ñaata ligne la war a doon xàpp yi day jàkkaarloo wala xàpp yi day tegalante ni dafay am alwaat mu nanka dafa nekk bu ñuul dafa am bleu dafay am rouge wala dafay am nanga ñu delloo ko ci mbindum sëñ Tuubaa mun ma sa gis wala comme mbindum ñëwul ko sëriñ xasida bu ci ne masalan bu njëlee ñu ne mu xaddimaat fu ko sëñ bi bindee mu xaddimaat rek mooy la ñaata moo xaddimaat moo ko est-ce que benn la waa wala déet bépp baat buñ ci gis vazajtu c'est un peu compliqué yetta larda c'est compliqué baat buñ ci gis mu nekk logo danañ ko tekki ba xam baat bi lan la ci biir diwaan bi tam bépp tur buñ ci gis turu dëkk comme Baafale masala ci ay sëb ne la Baafale yéen da ngeen jàpp ni ma nga Gabon non Baafale Côte d'Ivoire la Baafale ab dëkk la mais ngi foofu diggante Yamoussoukro ak Yamoussoukro ak dama teewlu en tout cas mi ngi foofu dafa ñooñu nekk Gabon il faut nga xam turu dëkk bi ak turu xeet tey bu ñu waxee Mbacke Sañanka fan mooy Mbacke Sañanka mooy Mbacke Bari fan mooy Mbacke Bari mooy ñaari Mbacke Bari Mbacke Bari bi nekk bi sëñ bi jógee dem ci géej gi ak Mbacke Jolof bi maam Maaram tëdd Mbacke Jolof bi maam Maaram tëdd nag foofu mooy Mbacke Sañanka su ne Mbacke Xewar ab quartier la ci Mbacke Mbacke Dimb ab quartier la Mbacke Yoroxlaan ab quartier la faaw tam nga xam turu dëkk bi ak turu xeet bi tey bu ne Gandiol ab dëkk la mais bu nee Gandiol mooy nit ki ko doon kon yooyu nag ci mbirum sëñ bi da nga ko ciy gis dinañ ci jéem a xam ne turu dëkk bi fan la ne turu xeet bi fan la ne turu nit kooku lan mooy biir jum la xasida boo ci tiim jarul sax dugg ci biir mais boo xoolee tarjumaan ji rek da nga xam ki bind ak tamit sëñ bi mu koy bind xalaat ba la xalaat doon développé ak ban xaala moo tax nu di ko bind bi mu koy bind tam fu mu toll xëy na ci koor gi lañ ko bëggoon jébal sëñ premier diwaan bi moom faral ba moom liggéey nañ ci ba noonu commission bi tam ñu ngi fi comme man maa ngi ci communication boobu moo tax sax ma jox leen ci loolu mat nañu nombre sëñ bi ka débloqué na alal yu bari jënd na tamit ay kii li ñuy moole nu mu tudd liy mool téere bibliothèque non imprimante waaw yónnee woon na sëñ Youssouf dem na jënd ñaari imprimerie ba pare pour léegi tam liggéey léegi ñu ngi def ci biti ñu koy defal suñu bopp am na tam yoo xam ne tam ñu ngi koy bu pare tam dañ koy traduire am nañ ci daayira ñun bu tudd Rawdu Rayaahiin ak daayira bu tudd Mafatihul Bichri daayira université bu Saint-Louis professeur yi am na ci boo xam ne moom ñun def nañ ko ci arabe ñoom def nañ ko français am na équipe bu nekk Angleterre def nañ ko en anglais ñu ngi ci jokkoo ak yeneen ñu nekk Chine ak Japon ñu def ko ci langue yooyu loolu tam mi ngi nekk en yëpp tam kii leen koy coordonné dañu amoon bado bi mi président complexe bi mooy coordonné loolu mais ñu koy coaché ñëpp nag comme seen baat yooyu ngeen di wax ma abdu seen baat yooyu daayira Rawdu Rayaahiin ak daayira bële Hizbu Tarqiya ak li ñuy wax karaamati xattu yadi bi sa xalilum sëñu saaf sa ak sëñ jilim sëñ Cheikh May catégorie boobu ñoom ñoo yore lu tudd karamatu xattu yadi am na tam beneen daayira boo xam ne ñoom bind kaamil ñuy bind kaamil màggal toog ci benn bis bind fa ab kaamil kon téere yi xasida yi bu ñu koy bind ñooñu tànn nañ ci ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñoom ñoo koy bind am na tam bi buñ d'accord am na tam dajale na ci daal ci mbindum sëñ bi yun yoo xam ne ak fi xasida jaar ban bind ko ñen ñoo njëkk def daman bind xasida yan loxo lañ ko njëkk bind déggée ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Baye Sëñ Jatta sëñ Bassirou dafa naan lettre ñu jaar ci sëñ Saliou approuvé jaar ci sëñ Fallou d'accord ci loolu daan ne Baye Sëriñ Jattara na nekk ndaw sëñ Mat Lamin nay xool waaye sëñ bu sa élément nay bind xasida su bindee ndax dégg na arab loo xam rafet na su bindee ba noppi dañ ko yóbbul sëñ Assane Bousso ca Gede mu topp su topp gi wéree nan ma ko indil ma cachet moo tax mag ñi dañ doon naan bépp xasida ba amul cachet xalifa général wéru te ñoon ñu doon def contrôle yi gis nañ ci jamono yi xasida yoo xamante ne rax na baat yoo xamante ne arab yi ba baaxut baat yoo xam ne fan ko dugal dëkku fa bayti yoo xam ne lañ ca wax am moo tax tam loolu
ñu ngi ciy liggéey bu sëñ bi def na ci beaucoup l'argent vraiment lu bare bari ak kër yëpp nag ci dëkk bi borom xam ci dëkk bi seen ci ne tam daje nañ fii def ay séminaire ban lépp nekk na place commission boobu tam ñu ngi ci liggéey kon da nga dégg commission xasida yi ñu ngi fi commission école Touba bi ma expliqué mi ngi fi commission wara jàkkee jumaay Touba mi ngi fi kon ñett yi tamit dafa duggaat ci biir liggéeyu université bi xëy na ñun université la mais dañuy wax naan complexe parce que dafa waaw bâtiment bi ñu toog recteur bi fi la nekk 3e étage bi recteur bu dee ñun fii danañ koy des fois coordonnateur université maanaam lépp lu aju ci université département université moom moo ko yore s'appelle Mor Faye moom mi ngi université Gaston Berger université yi tamit professeurs yi danañ jógee ci université yi Sénégal yëpp di fi ne kii jiite fii ci département Elamel maanaam langue ak archive bibliothèque ak jigéen la moo ko jiite woon université Cheikh Anta Diop moom ñëw na xëy na juróom ci côté bële moom moo war a ñëw pour diriger fii am na tam agriculture ñoom tam samedi incha allah tam département bi dana commencé fonctionner bu dee majalis wax naa département yi mu composante ku ñuy wax sëñ Mbacke Abdourahmane xam ngeen ko bu baax moom moo jiite majalis boobu am na sëñ Ahmad Mbacke bu daal moxti mooy mu raq bu la am sëñ Mamor Mbacke am di Mamor Mbacke am di da ngeen koy gis moom it mooy secrétaire général bi ku ne inspecteur Alaaji Fallou Seck moom it moo yore mudiru Dirsat ni docteur Moustapha Diop yore Dirsat foofu moom noonu la ko yore bu dee man tam dinaa ko joxe ay tour ci taarix ak géographie ci idaara ba am fa la nekk si ñax donc nekk comme coordonnateur non charge de mission ci université charge de mission ak communication ak yore protocolaire cabinet sañ mot bari xanaa que des na après ñu xool côté bële ñu doog Rasul